xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte ak bànneex la ñuy am yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci chaîne bii di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fees madame Aminata Touré nekk itam koo xam ne ku ñu ràññee la lool jamono ji ci wetu Pastef yëkkati na ay kaddu jëmee ko ca njiitu réew ma woon waaye itam di woolu li nga xam ne nag moom moo di Sénégal yi ak sénégalais yi ñu bañ a voteel liste boobee nga xam ne nag moom moo di takku wàllu waaye itam njiit la di Macky Sall la ko waral nag du leen lu dul jafe-jafe yi nga xam ne nag jot na ko dundaloo li nga xam ne nag moom moo di Sénégalais yi waaye itam di xam leen ne nag kii di Macky Sall dafa bëgg politique ba noppi nekkul ci li nga xam ne nag moom moo di réew mi loolee nag war naa tax li nga xam ne nag moom moo di Sénégalais yi waruñu ko voteel benn yoon loolee nag di kàddu yi ki nga xam ne nag moom moo di Aminata Touré ba tax na daal moom la mu xam ne jamono ji nag moo ngi ci wetu Pastef fas yéene leen a jàppale waaye itam projet bi nga xam ne nag teg nañu ko ci réew mi di réewum Sénégal bu ko defee nag mu daal di antu waaye itam Sénégalais yi gis ci li nga xam ne nag moom moo di seenu bopp waaye itam waxaat ci leneen di wax ne nag Macky Sall mën na am fa nga xam ne nag fa la nekk mën na fa am voix yi nga xam ne nag moom la daal di bëgg waaye fii ci réewum Sénégal wan nañu ko ginnaaw xanaa nag fa muy battre li nga xam ne nag moom moo di campagne waaye du fii nga xam ne nag moom moo di réewum Sénégal jamono ji daal kii nga xam ne moom moo di Macky Sall nit ñeeg sénégalais yi war nañu ko ginnaaw.